Salam TV. mooy bàkk ba. Salam TV. lépp luy actualité mbaa société. Salam TV. politique people revue de presse. wala diine adresse bi daal benn la. Salam TV. dina leen jox bis bu yàlla sàkk. ay vidéo yu tàng jër yu amul fenn laa la wax. waaw jërëjëf ñu ngi leen di siyaarewaat di leen baalu xaq te di leen baal xaq jéggalu ci kàddu yi xam naa baat bi xawul neex ndax soj bi def ñu arrivé waaye nag nu ngeen dégg kàddu yi rek ngeen comprendre te baal ñu ko ndaje mi it comme ni nga xamante ne rek noonu la ko Sëñ Saaliw sakoo woon fii bi mu ci amee ndigal indi ndigal bi fii ñu biñ ko waxee ba léegi yàlla dogal na xel yi xawoon nañ ci fàttu ren yi waaye def nañ góorgóorlu ba matale ko waaye yàlla nañ ko yàlla gànna agaleel fa kaamir yi ñu mos a wàcc ci àdduna fa ñu yegg ci mat yàlla na ko bi yegge foofu ci barke yonente bi liggéey bi nag kenn ku ci nekk war nga koo def sa liggéeyu bopp ndax ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekkoon seen yaafus taxul ñu dem fa ñu nekk waaye ñun ñu fi toogit suñu njàmbaarte bàyyi wuñu fi kon dem la rek ak ñëw dañ fiy desandi waaye ëllëg dañ fiy jóge te képp koo xamante ne yaa ngi fii ci dunya nekk fi di fi jaamu yàlla ak di fi am ay tooñ yooyu tooñ yàlla bés dina jot nga bugg ko toog fii di la ñaanal kon ngalawaay bu nu manoon di ko waajal jàng fi lu mat ñetti kaamir ñeenti kaamir ba fukki kaamir sax buñ ko yàlla man loo woon day gën a baax rek ndax lislaam moom amul tànk ginnaaw nag tànk kanam rek la am te moom la nangu kon nag ngir yàlla maa ngi dagaan ci ñëpp ñu nekk ci dëkk bi dëkk bi moom du ma leen wax ci leen lu dul jaajëfal leen ak kañ leen ngeen gën a góorgóorlu ci diini lislaam bi nga xamante ne ci la ñu nekk diini it ku ko wax nga wax selal waaye di nga wax li nga xamante ne moom la ñuy tudde adab ndax xam-xam lu mu am solo te tegin lalu ko daanaka xam-xam boobu du bari njariñ ci borom kon nañu joxante cer ci ñun ñi nga xamante ne war nañu toppante ni ko Sëñ Tuubaa waxe wajhal kabirana yuwahiru saqir waaye wajhal saqirana yuwahiru kabir kon nañuy dimbale ndaw ñi yërëm leen te teg ci sunuy bot yërmande ci ndaw ñi it bu ñu gis mukk mag mu sagan ku mel ni Moodu ñu jaay seen tegin ci ñàkke ko worma maanaam ndaw di nga gis mag mu wóor la ne kii mag mu sagan la waaye na nga ko jox mu worma rek nga weg ko ngir mageel ba ko yàlla magal naam bu ñu waxee mageel boobu cer la ci sunu àdduna bi ñu di ko doxe yàlla sakal ñu ko ñu di ko demee waaye dégg naa ci borom xam ya ñuy wax ne ruu yëpp ñoo maase ci sunu borom doom yi nga jural ñeneen ñi ak ñeneen ñëpp sunu borom ruu yëpp la boole bindandoo ñoom ñëpp ñu nangu woon ne bu ñu ñëwee fii daaru dunya daan ko jaamu ñëpp a ko nangu woon xëy na nag saytaane ak pexeem ak man-manam dugg ci biir doomu aadama yooyu ak ñi nga xamante ne ñoom yeneen kuréel yi li nga xam ne yeneen kuréel yi nga xam ne sunu borom toog na leen ni war koo jaamu saytaane dugg ci nag di jaxase di yàq waaye nag fii ñu ngi góorgóorlu yal na yàlla def ñu yàgg di mane ak saytaane di def yu mel nii waaye di def yeneen yoo xam ne ñoo gi benn lañu ndax jeetaay yi Sëñ Tuubaa wax na ko ay ci téereem yu bari wacte ni boo na ngeen wotu ama jaltu saqaawa jeetaayi woy texe di yoo xam ne amul njëriñ nekk fa rek di coow loo xam ne amul bopp amul génn tararar jëmale suba nee na nañ ko moytu bu ñu toogee kenn ku ci raw nit ki ci masala loo xam ne mën nga ko wax mu jëriñoo ko fisabilillah ñuy laante biir ci côté googu man de
dama yaakaar ne fii ma nekk nii dara laa defut dama war a continuer fii di jàng ba keroog bi ngeen may teral ne kat nañ ko jébali boromam dama yaakaar ne man ci sama jim bopp su fekkee ne wax naa ne war naa toll fii waratuma def lii waratuma def la kon defe naa ne li tax yàlla indi ma fi maa ngi koy bugg a wàcc te ñëpp nag noonu lañ ci mel nañu góorgóorlu bu baax gën a jàppantewaat gën a joxantewaat gëdd gën a bëggantewaat ci sunu biir julit ak morom mi dañuy war a bëggante ba kenn ku ci nekk ñu roy sahabatul kiram yi nga xamante ne ñoom bi ñuy nekk ak salaam kenn mënoon naa gis xiiwal boo xamante ne du ko ñemee laal ndax da koy yéene moromam loolu ñu mel ni ñoom sëñ Saaliw ak ñoom Fàllu ak ñooñu buñ ci xuusoon dinañ ci indi lu yaatoo yaatu waaye rek buñ ko junjee rek ñoom dinañ xam fi ñu bëgg a jëm kon ñu ngi tuub bu baax di sant it waa dëkk bi képp ku fi nekk muy mag muy ndaw ñu ngi lay sant di la ñaanal yàlla defal la saxaadatu daare yi yéen nañ ko ñëpp yàlla nañ ko yàlla defal di jaay sidil mu joot parce que lenn koo xamante ne gumbo la ñu ne ko jiital yoon wi ah ña ko jiital buñ ko dimbalewul de dina sànk boppam mooy man mii ku lottu laaj ci seen kanam ndax lii nga xamante ne mooy daayira bi ñuy wax nii ñu di ci nab bi ay at ñi di ci coow di ci wax billaay walaay budul woon yéen fi mu yegg du fa yegg parce que du sama xam-xam du sama man-man du sama tus lan la sëñ bee teyel boppam ngeen ne ma toogal sunu kanam rek ñu di la fa xool bu ma juumee ngeen muñ bàyyi fa waaye lu ma ne nañ leen def ngeen góorgóorlu ñu ànd def bu dee jag na sunu borom la waaye du man kon sant naa leen ci côté googu bu baax a baax di leen ci delloo njukkal bu ma sañoon yéen ñi nga xam ne yéen a jóge ci daara ji tey yéen a doon relève yoo xamante ne yéen ay teye liggéey boobu ngeen gan di ko doxal muy dem ñun nga xam ne dañuy toogat rek di ñaan yàlla gan leen yëkkati ngeen gën a dem ca kaw loolu moom laa bëgg yéen ñëpp yéen ndaw yi ngeen taxawe ci taxawe daayira bi taxawe jàkka bi taxawe dëkk bi ci diini lislaam lu ngeen jàpp ci fox na ngeen xam ne dëkk bi ci seen loxo lay mujje te nag nit ki lay mujjam daf ko war a gën a fonk gan ko fulaal daayira bi na ngeen ko jàpp waaye na ngeen jàpp ci jàkka bi nga xamante ne moom ngeen fi fekk diini bii nag ci lañ juddu ñun ñii bu ñuy wax tuubeen ñi nga xam ne dañu ñëwoon seen waajur yi nekk leneen ñoo ñooy tuubeen waaye ñun ñii nekkuñu ay tuubeen comme sunu baay yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon xëy na fekkoon na seen baay yi amoon na leneen loo xamante ne ca lañ tegu woon waaye jamono moo dem noonu comme ñun ñii nag dañuy judd kenn ku ci nekk ñu jox la turu diini am nañ saas nañ ko appliquer nañ ko doxal bu baax a baax xam ne diini bii nga xamante ne ci lañ juddu ëllëg ci lañ ñuy laaj ci diini bi lañ ñuy laaj de du ñu laaj ci leneen ndax mataloon nañ ko wala mataluñ ko nag wala aw yaxlam kooku yàlla rek a kawam waaye nañ ci gën a góorgóorlu ak gàncee fas sunu tànk tubay xaar ci sunu tànk tubay ba nga xamante ne lépp loo xamante ne mën nañ ko ca ñu def ko waaye lépp loo xam ne tere la ñu di ko moytandiku bésu suñ jiili bi it yéen a ci demoon daaw fii la yebal xam nga def doon yónnee waaye def doon yóbbante waaye démb dafa yónnee kon ngeen xam ne affaire bi na ngeen fa demee am na solo ci moom neex na ko lettre baa ngi fii ci man ay sas la it ci yéen nee na ngeen ñëwee woon tey ci bés bi def la ngeen fa def waaye taxaw fa njàngin ba nga fa jàng sedd na xolam lool te mu ngi leen ci gën a woo ren jii nee na ren jii bëgg na gis leen bu baax a baax jàkkaarloo ak yéen ngeen bàyyi ci xel bu baax nag le 27 la maa ngi doon juum di wax le 17 waaye le 27 la waaw képp ku nekk Dakar te nga mën a ñëw ci bés boobu maa ngi dagaan na nga ñëw ñu couvrir bés bi parce que kat li ma bëgg moo ñu fi nekkal Sëñ Tuuba li ma bëgg bés bi waa Pamel feeñ ci ba ñëpp xam ne keneen ku dul sax ma seere na ko ne moom ñu fi nekkal Sëñ Tuuba waaw loolu lu leer la man nag loolu rek la amoon li ma ci fëtale te di jégalu bu baax a baax sëñ Abdoulaye Salam ci yow laay mujje comme ni ko Ousseynou waxe
ndax nit ki la muy yëngu tuddee boppam salaam jàmm salaam waaw waaw moo tax xam nga fi ma jëm yow da ngaa bëgg jàmm xam nga moom li mu tuddee dëgg bu ko gëstu dëgg bi ci baatin bi di nga xam ne ay mboota ngi ci biir kon yal na yàlla def salaam boobu nekk dem ba salaamal aduna bi yëpp ndax mën na ko de yàlla lu ndaw lay jël def ko dégg ah sëñ Basiru borom mbég mi waaw sama doom la nag am naa ci firnde bu leer maamam sama doomu ndeyu papa la sama doom la lu leer laa ci am kay bilaay waaw maa ngi koy ñaanal moom itam ci bés bi nga xamante ne ci lañu dog suñu koor waaye ci weer bi nga xam ne ci lañ jóge ci weer bi ñu jóge nga xamante ne moo tax ñu toog fii ci barke weer yooyu ak xiiwal yi nekk ci boom yàlla na sotti ko ci ayam ci biir Sénégal ak aduna bi yëpp parce que jamam mooy sunu jam ñun ñi waaye réussir am mooy sunu réussir gaal gi bul ñaanal capitaine bi mucc da ngay ñaanal gaal gi mucc soo ko defee léegi ñëpp bu ñu muccee ñëpp am jam bi wala bal ñëpp su ko defee jam bi continue rek comme salaam rek salaam wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi tuub bu baax di jégalu